Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. yàlla ko wax yonent yàlla Moussa mu ni ko bu ñu demee ba axiru zaman di nga gis ma bind nit ki am sañ-sañ dellu bàyyi fi malaaka yi bàyyi fi sama téere bàyyi fi yonent bi ñëw ba ci man yàlla ni man lay àtte waaw te dëgg la waaw ndax nitu yàlla yu bari defoon nañ ni nit ñemewul àtte yàlla te nit ñi ngi dëkk ci di àtte yàlla waaw ndax àtte yàlla bokk na ca lu tax mu may diw lii te mayul diw lale waaw kooku fa la procès ya waaw tëralal yàlla procès weesootul nga ni lu tax mu may diw mii lii te mayul diw ma la lale waaw lu tax kii di ndaw mu may ka lii te ka mag mayu ka lii kooku fa la àtte yàlla yi te yàlla waxoon na Moussa ni ko nit dina dem ba toll ci yab ma yab gu toll di ma àtte te yàlla ku ko àtte rek la bañ waaw yàlla ku ko àtte rek la bañ moo tax dinay interpeller nit yawmal xiyam waaw xam nga yàlla yawmal xiyam dafay toog bàyyi malaayika yi rek ñuy doxal service yi waaw kenn ku ca nekk sa service ka war a jëm safara ñu organiser ka war a jëm aljana ñu organiser mais yàlla dina toog ba yawmal xiyam ak xaal ba muy àndal nga xam ni kenn du ko ñeme mu jëkki saa rek benn nit di romb mu ni woo leen kooku mu taxaw waaw malaayika yi daal di lay tourner nga jàkkaarloog borom waaw mu ni la yow yaay kan wala ci ban askan nga bokk ba di ma àtte man yàlla xool la xool boo xam ni da nga yëg ni kii caaxaanul kaful te laajul masla waaw da nga yëg mer bi ci moom mu waxal ci kanamu nit ñi ci ban askan nga bokk wala yow yaay kan ba di ma àtte man yàlla waaw nga sëgg malaayika yi daal di jàpp sa sikkim siggil la ni ku mën a àtte yàlla mën a siggi ci bisu tey waaw ngay jànn xeeg di jaaxle ñu jàngal la aaya bi yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu saffan la yatakallamun ila man adina lahu rahman wa qaala sawaba ni la zalika yawmul haq waaw ay bisu dëgg la waaw léegi nag waxal da nga doon jugé yàlla nga mujj sëgg di jooy jooy yu metti nu siggil la te jooy yooyu du dañ waaw jooy yi du dañ ndax jooy yi mi ngi teewi ci biir jahannam moo tax lu jar di moytu te malheureusement nag Sénégal yi dafa woyofal lool waaw da ngay gis ku mu neex rek àtte yàlla lu tax mu jox kii oto bi te joxuma oto bi waaw lu tax kii am yére bi te aw ma yére bi lu tax kii am cër bi te aw ma cër bi ndekete yaa ngi àtte yàlla rek waaw nga woyofal ko yàlla dem ba yawmal qiyaam interpellé la. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar.